فواتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول. batay bokk na ci misal yoyu Imam Ghazali don leral ne bokk na ci njabaruk aduna dalay feñal ne dala bëgg di feñal ak ciofel dila wan ne dalay dimbalé du jóge fi yow mukk yow dal mom ya yor lepp sa bo xey nit ñang lay rang di siyaare addi yaangi dakante nga am bayre nit ñepp di la tudd day melni aduna dañ ko dajale fi yow du demaat fanen waye ña nga gisoon ñu am loolu fimne da ngay xey loolu taxu demaat ci ñeneen ñam dem bo liggéey mu taxu fa demaat ci ñeneen kon dara sax motax serigne bi ne da ngay japp ne da lay dimbalé du jóge fi yow waye da ngay japp jek rek mu soppali ku nekk sam non te fekk yego ci dara. Serigne Touba ne ni ma la koy misalé moy jigen ju bon ju say jo xamne wor góor ñi rek la fi nekk kum gis rek wor la ba nga japp ne da la nopp ba ñepp nak naagu ne ci ni ki nak bëgg na leen mu invité leen kërëm bañ japp ne lu ne mo fay xew waye lam koy mujjé moy ñom ñepp mu assassiné leen bet leen ray leen li ñaan yongu alag leen aduna nit ñi do nguma ko misalé li tax ñukoy misalé ni nak ngir nga yewu xamné du dara nit nak lum téla xam kenn waru ko ca nax mo tax serigne bi ne Seydina Isa alayhi salam neena jaamu yim doon jaamu suñu borom bis suñu borom dako war masa kashfu aduna daal koy wan aduna ci melaw magat gu magat ba xubidas gu magge ne non la ko wane aduna ci biir deyale gi mu doon deyale ak boromam suñ borom mo man lu ne neena may waxtaan ak aduna mom nga xamne feñu na ma ci melaw magat gu jigen man ko yow ñaata jëkkër nga am mu ne ma man de samay jëkkër kenn mënu leena lim ndax bari mu de ndax dañoo dee bàyyi la fi wala da nga leena fase wala dañ la fase mu ne deewuñ bàyyi ma fi fasewuñ ma waaye man mii maa leen rey bañ jeex tak Seydina Isa nag man de yéemu naa ci dof yii ndax yow li àdduna def ak ñeneen yaa ngi koy gis ba pare di ko takk kooku gën a dof yow li mi def ak ñeneen ñi di leen alak di leen wor lu ne mu def leen ko yaa ngi koy gis ba pare di ko takk kooku mooy ab dof dëgg-dëgg. ba tey sëriñ bi di leeral loolu Imam Ghazali doon wax ba tey ci njabarug àdduna mu ne bokk na ci njabaram day rafetal biteem mu rafet lool rafet àdduna yépp waaye nag ca biir ay nattu la fa denc ak i bon loolu tax mi ngi mel ne kër goo xam dañ koo pentiir ci biti ba mu rafet lool fekk ca biir luy lore rek fa ne àdduna noonu la mel ngir yow mi xamut boo ko gisee biti bi dalay wor nga bëgg caa sóobu te fekk boo ci sóoboo rek def musiba moo tax mu ne niñ koy misaale mooy màggat gu jigéen goo xam dafa ñaaw lool ba kenn mënu koo xool waaye dafa nëbb xar kanam ga xam ku nëbb sa kanam moom ñaaw kenn du xam noo mel nee na yére ya dàq ci yére yi la sol nag toilette ba maare day taali ngir ku nekk fële gis ko taaram dana la fitnaal waaye nag bis boo muree kanam nga musiba am boobaa ca ngay rëccu nag kii loo ko doon bëgge boo gisoon lii doo ko bëgg waaye taar bi ci bitti moo la nax te boobaa rëccu weesu na moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñëw na ci hadiis ne adduna bu yowmal xiyaamee dañ koy indi ci melow màggat gu jigéen gu ñaaw goo xam bët yaa nga bëla kanam nga ñaaw bëñ ya
ñaaw bu yemal xëyaam noonu lañ koy suñ borom di andi melo woowu bu ko mbindee fi gisee nag ni la ñuy muslu ci yàlla ci lu ku bon ku ñaaw kii ñu ne leen kii kat jëlu ngeen wax dara kat kii kat mooy adduna mi nga xam ne moo taxoon ngeen den iñaanante kii ngeen naan ñi ngi muslu yàlla ci ñaawaayam bi kii kat mooy adduna mi tax ngeen daa xuloo kii kat mooy adduna mi tax ngeen daa tuur deret di rayante jëru musul de kii mooy adduna mi tax ngeen daa dog seenu mbokk rafetam yii di leen wor boo ko defee nag adduna moomu di màggat suñ boroom daal di koy digal mu dem sawara mu ne yow yàlla yow sama boroom ana samay soppe ana samay taalibe ana ñi nga xam ne foo ma masaa dem ñoo may gunge ñu ne nañ xool soppe adduna yi ak ay taalibe ak ñu ko daa gunge ngeen ànd dem sawara mafatihal bishri wal amni wal janna fi salati wat taslimi ala muqimi sunna bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi khidmati rasul